بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokku daari taarixul islam, seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu daara ji nga xam ne mooy taarixul islam, di ci fàttalante di ci def ay fàttalante jaaru l'islam ak ñi nga xam ni ñoom ñooy ay maanaam ay ñoñam. ñu commencé woon ko ca Abi Bakr as-Siddiq ba gannaaw ki nga xam ne mooy nabiyul islam gannaaw fàddoom. ñu commencé ko ci moom sax lañ ko commencé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci Abi Bakr, noonee lañ ko toppe ba ñëw ci Ousmane ba ñëw ci Ali. léegi nag Ali ñi ngi woon ci Ali radiyallahu anhu. waxoon nañ ci ni Ali dafa ni woon gannaaw ba mu jógee ca maarakatul Jamal dafa ni Muawiya na fokk dafa war a jaayante, maanaam fokk Muawiya dafa war a ñëw joxe dëkk bi Sham. moo tax ba Ali kam jëkkoon a yebal ca Muawiya ngir mu nekk foofu gouverneur, Muawiya dafa bañ daani loolu mënta nekk ndaxte Ousmane dañ ko rey te mu mbokkam la, te rey giñ ko rey jàpp na ni ñoom daal xaw nañoo am na daal ak sàggante gu ci am goo xam ni ba tax ba ñu rey Ousmane. kon dafa mel ne Muawiya moom dafa xaw a am tuuti yeddaange gu muy yedd ñi nga xam ne ñoo nekkoon almadinatu almunawwara ala munawwiriha afdalu salaati wa atamu taslim. léegi Ali bi nga xamee ni dafa ni woon dafay dem, maanaam bi mu jógee nag bay dem ci Muawiya bay dem, ndaxte am na ci loo xam dañ koo bàyyi yu ci bëree bëri, ndaxte li ci téere yi lépp mënuñu koo indi. surtout nag nga xam ne da cee am ay riwaayat yoo xam ne am na benn waay bu na Abu Mixnaf al-Kazzab. Abu Mixnaf lim ci solo bari na lool. Tabari indi na ci lu bëree bëri. Abu Mixnaf ay riwaayaatun dara wéru ci. boroom xam-xam yi dañ koo tuddee Abu Mixnaf al-Kazzab, maanaam soskat la boo xam ni yu ci bëree bëri. parce que am na ci yoo xam ni tàyyi naa koo wax ci yum wax moom xam naa ni loolu nag da ngeen taseeg moom ci yu bëree bëri mu koy wax, wante loolu bu leen ci gëm dara. xool leen ba xam kan moo ko solo. bu fekkee nee nañ Ibnu Jarir Tabari moo ko def ci taarixam mu jóge ci tariq Hisham jële ko ca Abi Mixnaf, kooku nañ jàpp ni Abi Mixnaf nit la koo xam ne li muy sos dafa bari, lu bëree bëri lay sos. kon nag Abu Mixnaf duñu jël ay riwaayatam, moo tax yu bëri ñu koy bàyyi. Ali radiyallahu anhu xëy na la du aay nag ñu tudd bii nag moom bokkul ci riwaayaat Abi Mixnaf, wante Ibnu Kathir indi na ko ci Bidaaya wa Nihaaya. Ibnu Kathir sax moom muccul ci riwaayaat Abi Mixnaf. Ibnu Kathir wax na ci Bidaaya wa Nihaaya mu ne Ali radiyallahu anhu bi nga xamee ni dafa jóg pour jublu ji fële nga xam ne mooy Sham, dafa maanaam jëkk a yebal ab mbooloo moo xam ni al ashtaru naxa'i moom la def muy njiit la, ni ko nag dem leen ngeen jiituma ak Ziyad ak tamit Shurayh ak Ziyad ak ñett ñii daal la def ñoom ñu jiitu mbooloo mi. Ali ni leen nag bu ngeen demee bu leen commencé xeex fekk ñoom jëkk ñoo xeex ak yéen, wante nag na ngeen leen woo ñu ñëw jaayante. bu fekkente ni bañ nañ bu leen xeex ak ñoom fekk xeexuñoo ak yéen, te bu leen jege boo xam ni dafay nuroo da ngeen a bëgg a xeex ak ñoom, wante bu leen sori waaye goo xam ni dafay nuroo da ngeen leen ragal. wante nag taxaw leen ak ñoom maanaam ñoom taxaw leen ngeen jàkkaarloo ak ñoom, wante bu mu nekk jàkkaarloo kuy bëgg a xeex. wante loolu def nañ ko, bañ ko defee donte def nañ ko, maanaam am na nag
maanaam ab jàppante bu fa am tuuti ba ñu rey ci Abdullah ibn al Mundir at-Tanuxi rey nañ ko ci te kooku Cham waa Cham kon léegi waa kër Ali rey nañu kenn ku bokk ci waa kër Muawiya léegi nag Muawiyat noonee la yebal ay mbooloom noonee la yebal ab mbooloom Ali nag daal di wax al Ashtar ni ko maa ngi ñëw sa gannaaw incha allah Muawiya tamit ba mu yebalee maanaam ba nga xamee ni yebal na mbooloom ni ko man tamit maa ngi ñëw léegi nag ba ñu ñëwee bi nga xamee ni teg nañ ci ñaari fan ba ñetti fan Ali moom agsi na fekk si soldaar yi nga xam ne moom la yebaloon Muawiyat agsi na fekk soldaaram yi nga xam ni moom la yebaloon kon léegi ñaari kuréel yi jàkkaarloo nañ ñu daal di taxaw nañ lu yàgg a yàgg nag kenn waxul dara sa morom ci place bu ñuy wax Siffin nag moo tax ñuy wax Siffin loolu nag ci commencement Zul Hijja maanaam ci jamonoy aj gi la loolu amee foofa nag Ali daal di déplacé wu taxaw feneen fekk Muawiya nag moom moo jiitu Ali ak ay soldaaram nekk place ba nga xam ne ndox dafa am te foofu moo gën a yaatu moo gën a neex a taxaw tamit Ali bi mu ñëwee moom ak soldaaram taxaw nañ ci place boo xam ni place boobu amul ndox amul dara wante ndeysaan fii nag maanaam metti na ci nettali wante fitna la rek bu am fitna bu am la rek fitna bu am donte Ali moom la borom xam-xam yi ni moo gën a moo nekkoon ci dëgg nag ndax Ali mooy buur wante moom mooy njiit laay wax mooy xalifa mooy amirul muminin wante nag Muawiya fi mu jàpp rek mooy ni daal Ousmane rey nañ ko tooñ rey gu metti goo xam ni ñu xañ ko ndox xañ ko lekk xañ ko naan xañ ko dem jàkka ja xañ ko faj aajoom xañ ko lépp ba benn bis ñu ñëw rendee ko nii ci waa Madina di toog loolu Muawiya mënta dugg ci boppam léegi nag waa soldaaru Ali fañ nekk ndox amu fa Muawiya fam nekk moom ak kiyam ak ay soldaar ndox a nga fa foofa nag ñu daal di soldaaru Ali yónnee ca soldaaru Muawiya ngir ñu may leen ndox ñu ñëw bëgg a naan waa Sham te mooy waa kër Muawiya bañ daan ni duñu leen may dara loolu ndaxte comme waa kër Ali amuñu na waa kër Ali mar nañ mar bu metti mar bu tara léegi al Ash'ath ibn Qays al Kindi mu ànd ak mbooloo ñu dem ba ca ndox ma nga xam ni fa la Muawiya nekk pour naan fa ñu indi fa ndox ñu bañ ñu téere ñu daan leen ni muutu atshan kama manaatum Usman maanaam dee leen ak lan dee leen ak mar comme ni ngeen tere woon Usman ndox comme Usman yéen a ko xam ak tamit Muawiya kon fii mi ngi jàpp ni ñoom ñoo doon ñi war Usman xam nga sax damay wax ba pare am na ci loo xam ne pour ngeen comprendre li xam naa ne laa ba sa ngeen ñu xam Ali li taxoon maanaam waa Sham li taxoon ñoom ñu xaw a mere Ali maanaam waa ay mbir la bu njëkk bi mooy ñi rey Usman Ali reyu leen beneen bi Ali dafa dem def maarakatul jamal Aïcha nekk ci ñu nekk maanaam maarakatul jamal bi Ali dem def ko xuus ñoom loolu lañ jàpp te Ali kat xeexul maarakatul jamal Ali xeexul wante ay soldaaram ñoo doon xeex léegi nag mu am maanaam mbooloo Abdullah ibn Saba nga xam ne ñoom dañ doon mbubboo ni ñoom Ali lañ bëgg ñoo nekkoon ci biir soldaar Ali di xeex ak waa kër Aïcha ñoom Aïcha lañ doon a rey léegi nag loolu dañ cee mere Ali dañ koo jàppal Ali loolu dañ koo jàppal Ali maanaam maarakatul jamal ak tamit Ali bëgg bàyyi gi mu bàyyi Madina dem Kuufa
te Kuufa ñi rey Ousmane Kuufa lañ jóge ñu ci bari Kuufa lañ jóge Ali bàyyi Madina dem Kuufa ñeenteel mooy da am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir soldaaru Ali di xeex te ñooñu bokk nañ ci ñi rey da leen a tuumaal dañoo rey Ousmane comme ñeenti mbir yi moo tax maanaam Ali ñàkkaree gi ñàkkaree waa ko ñi rey Ousmane ak xeexu maarakatu Jamal bi nga xam ne ay soldaaram ñoo dem dugg ci créé ko bàyyi gi bàyyi Madina dem Kuufa te waa Kuufa ñoom bokk na daanaka ñoo rey Ousmane ak tamit ñi rey Ousmane ak am na ñu bokk ci Ali ñoo xam ni dañ leen a tuumaal ni dañoo rey Ousmane kon Ali lii moo tax waa Cham góoxal ko maanaam daal am mer daal ni lii Ali waru ko te Ali moom doonu ci dara boo seetloo léegi nag ndox moomu nag biñ ñëwee bëgg a naan ñu tere leen daal du leen may ngeen naan foofa nag ñu daal di xeex nag xeex kon léegi foofu xeex daal di ñëw ñu daal di xeex bu metti ñuy xeex di xeex ba li nga xam ne mooy soldaaru Ali dominer soldaaru Muawiya ba ñoom ñu àndu ndox moomu ñu dem ci ndox mi ak force daal dem naan jël ci ndox mi ak force moo tax am na benn bu naan Abdullah ibn Awf ibn al Ahmar al Azdi moom ba muy xeex pour ñu àgg ca ndox ma ba ñuy dominer waa kër Muawiya ma nga naan xallu lana ma al furaati al jaari aw athbitu bi jaxfalin jarraari li kulli qawmin mashrabun tayyaaru لكل قوم مشرب تيار مطاعن برمحه كرار ضراب هامات العدا مغوار maanaam dafay wax fii ni foog ngeen maanaam andu leen suñ digganteeg ndox mi wala ngeen jàkkaarloo ñun ci soldaar yu bare xam leen ni maanaam nit maanaam gaa yu ne aw nit foo fekk maanaam nit ñu ne am nañu fu ñuy naane te kii mooy suñ naanukaay ñun nag xeexkat lañ xeexkat yoo xam ne ñu yor suñuy xeej lañ di song ñoo xam ne dañoo taxaw suñu kanam suñ digganteeg li nga xam ne moom lañ bëgg te nag maanaam ñun ay toj côté bopp lañ loolu nag ay maanaam ay puukar ay maanaam ñoom ñoo ko wax rek kenn ci ñoom wante loolu kenn du ko jàppee Ali radiyallahu anhu am na riwaaya buy wax ni Muawiya bi nga xamee ne dafa digal al A'war ni ko gardeel ndox mi bu fa kenn naan waa kër Ali radiyallahu anhu wa an jamii ashaabi nabii sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ci Ali maanaam di tawat mar biñ ñëwee Ali daal di yónnee Saa ibnu Sawxaan ca Muawiya ni ko ñun dañoo ñëw mu ne ko inna ji'na kaafiina an qitaalikum xatta nuqiima alaykum alxujja maanaam Saa ibnu Sawxaan dafa ni Ali dafa ni Muawiya Ali moo ko yónni ci Muawiya ni ko ñun dañoo ñëw ngir lan ngir bañ a xeex biñ ñëwee xeexu ñëw yéen dañoo taxaw rek ngir bu ko defee ñu am discussion boo xam ni dinañu fexe ba yey leen ci wax wante yow Muawiya yow yaa yebal sa ay soldat ñu ñëw ci ñun xeex ak ñun te ñun xeexuñu ak yéen yéen xeexu ñun loolu beneen bi mooy ngeen tere ñu ndox ñu naan ko Muawiya ni ko yéen lan ngeen bëgg Amr daan ni ko xanaa ngeen bàyyi suñu digganteeg ndox mi ñu naan ci ndox mi ndaxte mënut a nekk bokkul ci maandu te say soldaar nekk ñu mar ñu mandi naan ba mandi ci ndox mi bu ko defee nag soldaaru Ali nekk ñoo xam ni
dañoo mar maanaam ñii mar ñi mandi ci ay jullit loolu bokkul ci mandute Muawiya daan ni Walid moo wax loolu sax Walid ibn maanaam Walid moo wax loolu moo ni Muawiya bàyyi leen ñu mos mar comme nañ ko mosale woon Ousmane keroog ba ñu ko wëree keroog ba ñu wëree Ousmane keroog ba ñu wëree Ousmane wër ga ñu ko wëroon léegi nag la Ousmane doon jànkonte ci wàllu mar tey nag bàyyi leen ñoom ñu jànkonte loolu pourtant ñoom du ñoom wante rek dañoo wax ni am na ci soldaaru Ali ñooñu ñoo xam ñoo rey Ousmane ñoo xam dañu leen a tuumaal ni ñoo rey Ousmane ñoom loolu lañ jàpp waa Sham loolu lañ jàpp waa kër Muawiya loolu maanaam Ousmane ñeen fukki guddi ñeen fukki fan ngeen maanaam wër këram tere ko ndox tere ko ñam wu neex bàyyi ko noonu moo tax Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh moom ci nga xam ne moom maanaam moo ko Ousmane frère am la ci wàllu nàmp Abdullahi daani Muawiya bu bàyyi le ndox mi buñ ci laal dara ba guddi bu ko defee ñoom ñu daal di buñ demee ba guddi nag amuñu lu naan dinañu dellu seen dëkk fañ jóge woon wante Muawiya ba léegi waxul dara de ñii ñooy wax rek naan bañ leen ak buñ leen mayek fekk Muawiya dafa ni pat léegi nag kii ni ko Sa'sa ibnu Sawhan daani ko maa jawaabu ko Muawiya yow lan mooy sa tontu Muawiya ni ko man sama tontu dina ñëw ci yéen incha allah dinaa ñëw ci yéen naa leen tontu léegi nag Sa'sa daa dem daal di wax loolu Ali léegi nag foofu kon foofu xeex am léegi nag ñoom ñu daal di ñëw force nag daal di leen songu xeex ak ñoom ba agsi ci ndox mi ba ñoom ba ñu dominer leen gagné leen foofu après ñu daal di juboo ci wàllu ndox mi juboo nañ ci léegi ñoom kenn tereetu leen nañ naan nu mu leen neexee Ali nekk na fa ñaari fan yoo xam ni mook Muawiya d'accord aguñ ci dara maanaam kii parce que beneen riwaay bi laay wax nii mook Muawiya d'accorduñu ci dara léegi nag Ali daal di woo Bashir ibn Amr al Ansari ak Saïd ibn Qays al Hamadani ak Shabith ibn Rubai' as-Sahmi daal ni dem leen ca waajee itu hada rajul dem leen ca waajee ngeen woo ko mu ñëw na ñëw maanaam na ñëw jaayanteeg man te na ñëw ci mbooloo jullit ñi bu ko defee ngeen xool ba xam leen ngeen déglu lu mu leen di wax leen Muawiya na ñëw jaayante léegi nag bañ duggee te mooy Saïd ibn Qays ak Bashir ibn Amr al Ansari ak Shabib ibn Rubai' bañ duggee ca Muawiya Bashir ibn Amr ni ko yaa Muawiya inna dunya anka zaa'ila wa innaka raaji'un ila al-aaxira wallahu muhaasibuka bi amalik wa mujaazika bima qaddamat yadaak inni anshuduka allaha an tufarriqa jamaa'ata haadihi al-umma wa an tusfaka dimaa'uha baynaha maanaam kii nga xam ne mooy Bashir ibn Amr wax ju am solo la wax mu ni Muawiya man de xamal ni àddina bii da nga mës a tàqali ko moom bis dana ñëw nga dellu ci àllaaxira nga jëm te boo demee yàlla dina la xisaab sa jëf ci lépp loo mës a def yàlla na ko xisaab dana la fayit nag loo xam ne jiital nga ko maa ngi lay tinu ci te yàlla rek tax ngir yàlla fexeel ba mbooloo xeet wi bu ñu tàqali ko ci sa loxo bu deret tuuru te yow nga tax Muawiya ni ko yow lii teen koo waxoon Ali hal la awsayta bi dalika saahibakum maanaam lii est-ce que waxoo ko na li nga ma wax nii lu tax waxoo ko Ali avant laata nga ñëw mu ne ko suñu waaji sama waaji Ali
moo la gën a yey ci moo gën a yey ci àddina bi nit ñi Ali moo gën a yey nekk njiit te Ali moo la njëkk ci diina ji Ali moo la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ali moom nag moo lay woo ngir nga ñëw jaayante loolu moo fa innahu aslamu laka fi dunya wa xayrun laka fi axirati aslamu laka fi dunyaaka wa xayrun laka fi axirati moo gën a nekk ci yow ak mucc ci sa àddina wante moo gën ci yow ci sa àllaaxira Muawiya ni ko waaw léegi kon daal Ousmane deretam day daal di niil ne jeex na maanaam deretu Ousmane day niil kenn du ci wax dara wallahi la afalu dhalika abadan okay boo defee nga wax ni Ali maanaam Ousmane daal deretam niil duma ko mës a def kooku moom bu leen ma ci sax wax deretu Ousmane lay laaj c'est-à-dire Muawiya fi mu jàpp la Muawiya jàppul ci affaire àddina de li ko metti mooy ni ñu reyee Ousmane lii mooy li metti Muawiya xam nga loolu tamit Muawiya mënoo ko blâmer yenn blâmer yi c'est vrai que ni nag moom waroon naa ànd ak Ali dem jaayante ba pare nag mook Ali ñu ànd seeti ñi rey Ousmane wante Muawiya dafa tuumaal waa Madina daani ñoom xaw nañoo négliger te xam nga tamit boo xoolee danga naan waa Madina luñ fa maanaam waa Madina xanaa ba ñuy rey Ousmane luñ doon def booba bu boobaa nag dañ lay tontu ni la Ousmane moo ni bu ma kenn dimbali wàcc leen seen ay ngànnaay wante baat bii la Muawiya mënta dégg wala agsiwul ci Muawiya ni Ousmane moo wax lii kon Muawiya am na lum jàpp lum njort daal ni loolu daal man moo tax mënumaa ñëw di jaayante Ali mënumaa jàpp ni sama njiit la Muawiya lii la jàpp léegi Saïd ibn Qays al-Hamadani nara wax Shabib ibn Rubayyi daa di koy jiitu daa di wax ju xaw a ñagas Shabib wax ju ñagas a ñagas la wax ju xaw a ñagas lool Muawiya daal koy gëdd Muawiya gëdd ko ba pare ni ko nag yaa ngi wax loo xam ne xamoo ci dara ba pare daal di digal daal ni Shabib mi nañ ko génne ca biti génne ko ñoo koy génne Muawiya moom fam jàpp la jàpp mooy deretu Ousmane daal moom Ousmane daal ñi ko rey moom da ngeen naan ma ñi ngi nii ma jàmmaar la ñoom rey leen ba pare ñëw jaayante ak Ali lii daal boo amul moom bu yëppoo ngeen jéggal ma mënta nekk foofa nag bañ ñëwee wax ko Ali nag kon nag léegi jubóo mënta am kon xeex rek moo fi des kese Ali daal di digle kon nag nañ xeex foofu moom Ali moo ko digle Ali digle na moom daa ni amul benn mbir ñëw leen lu dul xeex amu fi maanaam leneen lu dul xeex amu fi foog ñu xeex foog xeex am Ali nag daal di jël ay umara ay jiital leen ci xeex bi al ashtar naxaay moom moo ci mag moom moo jëkk moom moo moo jëkk a génn maanaam moo gën a nekk kilifa ci ñi nga xam ne ñoo génnoon di xeexi ak Hajr ibn Adi sax Muawiya mujj na ko rey kooku mbiram dana ñëw ak Shabib ibn Rubayyi nga xam ne bokk na ñi yónni Khalid ibn al-Mu'tamir ak Ziyar ibn Nadr Ziyar ibn Hafsa ak Saïd ibn Uways ak Ma'qil ibn Qays ak Qays ibn Sa'id ñooñu maanaam Ali daf leen a teg ci kanam pour ñu xeex Muawiya tamit daa di jël maam it ñoom it xeex bu ne ndaxte ñoom xeex bi xeexu Siffin du benn fan de ay fani fan la ay fani fan léeg-léeg sax ci bis bi dinañ ci xeex ñaari yoon Muawiya teg ay soldaaram Abdurrahman ibn Khalid ibn al-Walid Abdurrahman doomu Khalid ibn al-Walid bu leen fàtt ndax Khalid ibn al-Walid moom génn na àddina moom ca jamonoy Omar radiyallahu anhu léegi doomam nga xam mooy Abdurrahman ibn Khalid ibn al-Walid ak Abul A'war as-Sulami ak Habib ibn Muslim ak Zul Kila al-Himyari ak Ubaydillah mii nga xam ni dafa dawe woon jóge Madina ñëw ci Sham
Ali Muawiya fat ko ndaxte lu tax Ubaydullah doomu Umar ibn al-Khattab parce que Ubaydullah dafa rayoon Hurmuzan ba pare rey doomu Abi Lu'lu' al-Majusi Ali bi Ali ñëwee bëggoon koo rey Ubaydullah dafa daw moom parce que Ali daf ko noonu rey mu daal di ñëw ci Muawiya laqatu si fa kon Ubaydullah teg nañ ko ci kanam mu war a jàkkaarloog Ali Shurahbil ibnu Samt ak Hamza ibnu Malik al-Hamadani ñii maanaam ñoom lañ teg ci kanam ñu xeex nag comme ni ma ko waxee ay fan rey nañ fa ñu bari rey nañ ci ay saxaaba ku ci mel ne Ammar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ñu ko Ammar taqtuluka fi alfiatul baaxiya maanaam kuréel bi nga xam ni nekkul ci yoon moom moo lay rey yow Ammar xeex bi nag moom maanaam Zulhijja moom lépp dañ koo xeex Zulhijja lépp dañ koo xeex te sax maanaam bis bu ne xeex am na sax léeg-léeg bis bi ñaari yoon ci xeex ba dugg sax ci muharram léeg-léeg bi ñu duggee ci muharram nag ñu daal ni kon maanaam parce que ndaxte dugg nañ ci weeru muharram weer woo xam dafa araama xeex léegi nag kenn ku ci nekk daal di maanaam xeex bi léegi arrêté na kenn ku ci nekk beru nga toog nga sa yaa ngi sa base fi nga nekk léegi nag di yaakaar ni waxtaan dina am te tamit deret yi di tuuru mu bañ a nekkati mu bañ a amati léegi nag am na ci riwaaya boo xam ne jëru ma ko wax comme ni ma ko waxee riwaaya Abi Mixnaf moom loolu xanaa jërul ñu koy indi ndaxte da cee am loo xam ne Abu Mixnaf da cee wax loo xam ne maanaam wérul kon loolu duñ ko indi wante daal noonee bañ ko nekkee nag Ali dafa mujj ndaxte donte sax ñu bari maanaam rey nañ leen ci Muawiya ñu baree tamit rey nañ leen ci Ali wante jëlewuñ fa benn ndam maanaam Ali jëlewu fa ndam lu tax ndaxte lam bëggoon ci Muawiya def ko maanaam Muawiya la Ali bëggoon def ko mooy mu ñëw jaayante léegi nag bi nga xamee ni xeex bi taxaw nañu ndaxte buñ agsee muharram xeex du mën a nekkati weeroo dafa araama xeex même Dul Hijja sax daa araama xeex wante xeex nañ ci même Dul Hijja dafa araama xeex wante xeex nañ ci muy fitna boo xam ni fitna la yàlla def loolu lépp yàlla soppi ko muy ay tuyaaba rek insha allah lu dul ña nga xam ni ñoo sos maanaam fitna bi te mooy naafiq yooyu nga xam ni ñoom ñoo jóg pour tàqale mbooloom jullit ñi ñoom moom yàlla na leen yàlla fay la nga xam ni moo doon seen ay yéene te mooy ay yéene yu bon léegi nag dañuy ñëw directement rek ci acte bi nga xam ni def nañ ko maanaam accord mi nga xam ni am na ci diggante Muawiya ak Ali ndaxte xeex bi bari na 1 mois ñu ngi koy xeex nit ñaa ngi génn àddina déret yaa ngi tuural te ñii déret yi tuur yëpp daanaka ay jullit lañu am na nag ñoo xam ne ñu bokkoon ci ñenn ñoo xam ne ñu reyoon Ousmane xëy na am nañu wante loolu fokk dañ koy prouver daal ni kii kat moo reyoon Ousmane rey nañ ko déedéet c'est-à-dire waa jaysu Sham waa Sham ñoom ñoo am luñ jàpp rek daal ni waa kër Ali am na ñoo xam ni dañ leen a tuumaal ni bokk nañ ca ñaaree Ousmane te Ousmane ñu ko rey ñu jóge Égypte ak ñu jóge Kuufa ak ñu jóge Basra la léegi nag ñu ni kon Ali comme ñu jóge Kuufa ña nga ànd ak Ali waa Iraq kon ñu rey Ousmane am na ci ñoo xam ni bokk nañu ca soldaaru Ali léegi nag bi nga xamee ne xeex nañoo xeexee ba yàgg ñu yëkkati kaamil bi ñu yëkkatee kaamil bi nag maanaam ci xeej lañ jël jam ko ci kaamil bi yëkkati ko pour lan pour ni kii moo ñuy atte maanaam ngir ñu respecté alquran ji
bi ñu yëkkatee kaamil bi nag Ali daal di d'accord maanaam ci la xeex bi arrêté ci la xeex bi arrêté booba nag ak tamit xam nga ñu ngi ci ay weer yoo xam dafa araama xeex donte dul xijja xeex nañ ci wante loolu gënalul woon Ali Muawiya tamit loolu gënalu ko woon wante fitna la goo xam ne yonent bi tuddoon na ko sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni lu am na jeex na kon nag noonu la ko yàlla dogale léegi nag bi nga xamee ni Ali daal d'accord ci ñu def taxkim loolu d'accord na ci bu ko defee Ali dellu Kuufa Muawiya dellu Sham Ali dellu Kuufa nekk maanaam njiital jullit ñi Muawiya dellu Sham nekk njiital jullit ñoom it Sham kenn ku ci nekk léegi nag Ali dafa yebal Aba Musa al Ash'ari Muawiya yebal Amr ibn al-As ñoom ñooñu kenn ku ci nekk nag maanaam kilifa nga gu mag sax yonent bi am na fu mu la tegoon Amr ibn al-As ku am njiit la ci Quraysh Abu Musa al-Ash'ari maanaam waa Yaman mooy seen njiit ak Abu Hurayra Abu Musa bu ñu waxee Yaman rek ku tudd Abu Musa al-Ash'ari tudd al-Ash'ariyun ci Yaman Abu Musa al-Ash'ari yi nag ci la Asha'ira bi ngay dégg Abul Hasan al-Ash'ari moom ci la Abu Musa al-Ash'ari bi mooy maamam ci lay maanaam ci la askanoo wante dama ko wax noonu mais ñëwuñu pour wax ci loolu xëy na daan ci incha allah xëy na seen xasas dina ñëw léegi nag am na xissa boo xam ni ndaxte yi tax may wax yi ku ci mel na maasu Moussa Jonn yi dañ lay laaj boo xam ni dafa am lu ñuy liiroon fekk xissa yooyu dara wéru ci lu ci mel ne bii dinaa ko wax wante dara wéru ci mooy lan mooy Ali bi mu waxee ni Ali bi mu yabalee Abu Musa al-Ash'ari Abu Musa al-Ash'ari la yebal Muawiya yebal Amr ibn al-As léegi nag ñoom ñooy waxtaan ba juboo bu ñu juboo rek léegi ñaari mbooloo juboo nañ léegi Abu Musa al-Ash'ari ak Amr ibn al-As daal di ni kon daal léegi ñu daal di wax ni nañu leen ñoom ñaar ñoo d'accord ci ni nañu folli Ali ak Muawiya ñoom ñëpp nañu leen folli nee nañ léegi nag Abu Musa Ash'ari daal di jóg taxaw ba mu jógee taxaw daan ni xam nga léegi Abu Musa Ash'ari ak Amr ibn al-As ñoom ñaar ñoo dëppoo ci ni Ali ak Muawiya ñoom ñëpp kenn dootu ci njiit nañu leen dégager na le te pourtant Ali moom moo yebal ki nga xam ne mooy gouverneur am Abu Musa Ash'ari Muawiya yebal ki nga xam ne mooy gouverneur am mooy Amr ibn al-As léegi ñoom ñaar lu ñu wax rek d'accord nañu léegi nag ñoom ñaar liñ d'accord mooy lan ci riwaayatu Abi Mikhnaf mooy Ali ak Muawiya nañu leen dégager ne le léegi nag Abu Musa al-Ash'ari daal di jóg daal ni inni anza'u aliyan min al-khilaafati kama anza'u xaatami haadha thumma naza'a xaatamahu Abu Musa al-Ash'ari daal di jóg daal ni Ali daal naka tey folli naa Ali rocci naa ko ci njiital rocci naa ko ci xilaafa yi comme ni may roccee sama jaaro bi daal di rocc jaaroom Amr ibn al-As na jóg Amr ibn al-As daal di nax Abu Musa al-Ash'ari daal ni Ali daal rocci naa ko ci sama jaaro bi rocci naa ko ci xilaafa bi comme ni may roccee sama jaaro bi ba pare nag ma daal di fal Muawiya comme fal naa Muawiya bis naka tey léegi nag ñu daal di léegi nag wax yi nee na wax yi commencé bari nag ku ne di wax kii di wax Abu Musa Ash'ari daal di mer jóge fa dem Makka moom demul ca Ali daal di dem Makka Amr ibn al-As moom dem Sham Abu Musa Ash'ari lu tax mer
ndaxte kii moo ko war Amr ibn al-As moom dafa war Ali Amr ibn al-As war ko ndaxte lan la war a Ali mooy dafa yéeg ca kaw minbar ba daan ne Ali de bis naka tey folli naa ko bokkatul ci xilaafa gi nekkatul xalifa nekkatul amir léegi Amr ibn al-As daal di jóg taxaw daan ne man tamit folli naa Ali ci xilaafa gi ma daal di samp Muawiya te pourtant de Abu Moussa ak Amr ibn al-As d'accorduñ woon ci ni nañ fal Muawiya dañoo d'accordoon ci ni nañu jël ñaar yëpp ñoom ñaar yëpp nañ leen follendoo léegi nag Abu Moussa ba mu xamee ni Muawiya ba mu xamee ni Amr ibn al-As war na ko ba mu yéegee ca kaw minbar ba waxul lu mel ne lam wax ni maa ngi dafa waroon a wax maa ngi folli naa Ali dafa waroon maa ngi folli Muawiya la waroon a wax waaye mu ni maa ngi fal Muawiya Abu Moussa daal di mer daal dem Makka demul ca Kuufa ca Ali Amr ibn al-As nag comme moom wax na luy jëriñ Muawiya daal ni Muawiya na falu ci la demaatam ca Muawiya moom qissa bi ak li muy guddi guddi yëpp dara wéru ci Abul Mixnaf bi ma wax léegi moom moo indi lii ban moo wér bi nga xam ni Buxaari moo ko maanaam moo ko indi ci taarixam mooy lu wér a wér a wér Amr ibn al-As maanaam qissa bu wér bi laay wax nii Amr ibn al-As tase na ak Abu Moussa al-Ash'ari ñii d'accord ñii tase nañu léegi nag Abu Moussa al-Ash'ari ni ko maanaam Amr ibn al-As moo ne ko yow lan nga gis mu ni ko man de li ma gis mooy Ali dafa bokk ci ki Abu Moussa mooy wax de te xoola Abu Mixnaf lam riwaaya woon lam waxoon nee na Abu Moussa moo yëg ci kaw minbar bi daal ni folli naa Ali bis naka tey wante xoola riwaaya bi nekk ci Buxaari yi li mu wax li nekk ci Buxaari mooy Abu Moussa dafa jóg daan ni dafa ni man de li ma gis te Abu Moussa ak Amr ibn al-As ñooy waxtaanandoo Abu Moussa ni man de li ma gis mooy Ali dafa bokk ci ñi nga xam ne yonent bi muy génn àdduna daf leen a gërëm Amr ibn al-As ni ko waa léegi kon man ak Muawiya foo ñuy def kon léegi nu ñuy def ñun mu ni leen in yasta'in bikuma fa fikuma al-ma'una wa in yastaghni ankuma fa talama staghna amrullahi ankuma loolu mooy wax ji mu ni bu fekkente ni mu ni bam ni ko léegi man ak Muawiya fu ñu nekk mu ne ko bu fekkee ne Ali moom daf leen a mais fi ngeen nekk mooy lan bu fekkente ne Ali sàkku na ci yéen ndimbal am lu mu leen fal kooku moom yeeyoo ngeen ko bu fekkente nag falu leen nag mais bari na lu ñuy ci wàllu yàlla bari na luñ ciy def te duñ leen ci fal loolu mbir ma daal di jeex ba mu jeexee Amr ibn al-As daal dellu ca Muawiya wax ji ko Abu Musa al-Ash'ari wax Abu Musa al-Ash'ari dellu ci Ali daal di koy wax ji ko maanaam wax ji ko Amr ibn al-As wax léegi nag ñu mujj d'accord ci ni Ali moom na dellu Madina Muawiya dellu Sham kon léegi Ali dem na wante amul lu mu jëriñ ci foofu teewul ndaxte waa Sham dañoo bëgg Muawiya waa Sham ñëpp a ànd ak Muawiya 100% léegi nag waa Iraq ci boppam ay naaf maanaam da ci am ay naafeq waa Iraq ci boppam ñoom ñoo dul ay nit ñu dëggu nekkuñ ay ñu correct maanaam dëgguwuñu amuñu crédibilité comme ni ko waa Sham amee léegi nag riwaayatu Abi Mixnaf boobu li tax wérul premièrement càllale goo xam ne lépp dara wéru ci càllale gu foo la ay fen rek moo ay sos rek moo ci nekk beneen bi mooy xalifatul muslimin xilaafa gi kenn ko rocci naan di rocci jaaru naan rocci naa ko rek mu daay rocci ko loolu du ay wax beneen bi mooy gis nga riwaayatul Buxaari bi ma wax li mu yanoo maanaa ak riwaay ba la ñu wax nañ wutee léegi dañuy ñëw ci maarakatu an-Nahrawaan
kon léegi Muawiya moom ma ngay atte Sham ma nga Sham di atte kon léegi Ali radiyallahu anhu moom amul benn sulta fële ca Sham léegi ñëwal ci maarakatu Nahrawaan léegi nag alxawaarij ñan ñooy xawaarij mooy ñi nga xam dañoo génnoon daal di contre Ali li tax ñu contre Ali ndax nee nañ Ali lu tax Ali di d'accord ci ndaxte xam nga ñoom ba ñuy def maanaam contrat ni maam daal Ali day nekk Madina atte fa Muawiya atte Sham léegi nag ba yi bind loolu Ali dañoo bind ni lii kat la Ali amirul muminina dëppoog Muawiya daal ni mukk bu def amirul muminin defal Ali ibn Abi Talib ma wax Muawiya ibn Abi Sufyan ñu ñaar ndax man ba léegi d'accord ma ni amirul muminina la wante nag bindal turam ba pare soog a bind sama tur na turu Ali na jiit sama tur ndaxte moo ma gën d'accord naa ci moo ma jiit ci l'islam moo ma gën jiit ci l'islam wante nag d'accord ma ni mooy d'accord ma amirul mu'minin gi ñu daal di dindi amirul mu'minin gi bind ci Ali ibn Abi Talib Muawiya léegi nag loolu waa xawaarij daal di xawaarij moom boo ko xawaarij daanaka mooy yi ngay dégg rek ay Boko Haram ay Daesh yooyu yëpp ci xawaarij la xawaarij daal di lank atte nga xam ne moom la diggante Ali ak Muawiya atte woo loolu d'accorduñ ci ñu naan laa xukma illa lillah laa xukma illa lillah di ko wax ca kaw daal ni laa xukma illa lillah laa xukma illa lillah mooy atte daal yàlla rek ko yeewoo yàlla rek mooy atte keneen ko di yàlla doo atte ñu commencé ci jàkka ji nag di yooxu laa xukma illa lillah laa xukma illa lillah Ali dégg ko daan ni kalimatu xaqin urida biha baatil lii day waxu dëgg la de yàlla rek mooy atte wante ñoom jubluwuñ ci loolu ñoom ay caaxaan lañ ci jublu ñoom xawaarij yàq lañ jublu ci loolu nag mujj nekk benn li naan masal kalimatu xaqin urida biha baatil léegi nag Ali jàkkaarloo naag ki nga xam ni mooy xawaarij jàkkaarloo na ñoom xeex naa ñoom lan moo ko waral mooy dafa am benn saxaabi bu baax a baax bu ñuy wax Abdullahi ibn Xabbaab dañ ko rey moom waa xawaarij yi ñoo ko rey moom ak soxnaam fekk soxnaam mi ngi ëmboon ba nekk ci juróom-ñeenteelu weeram ba dugg ci weeram li naan diw dafa ëmb ba dugg ci weeram ñu rey soxnaam ba pare daal di butti biir bi ñan ñoo def loolu xawaarij ñoo def lii xoola saxaabiyun jalil ñu rey ko rey jabar ji ba pare nag butti biiram Ali ba mu yëgee loolu mu woo xawaarij ne kan moo ko rey ñoom ñëpp ñu daan ñun ñëpp ko rey ci la Ali préparé nag fukki junni soldaar pour jëm xeex ak ñoom léegi nag bala ñoo ñëw ci xeexu boobu nga xam ne moom la Ali dem xeex ak ñoom dañuy ñëw rek ci wax ci saxaaba yi ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci xeex yooyu moo xam ci maarakatul jamal wala ci Siffin ñi nga xam ne ñoo ca bokkoon maanaam ñi bokkoon ci xeex yi Ali radiyallahu anhu ak Zubayr ibn Awam c'est-à-dire bu ne Ali xeexul wante teew ña ko teewe woon rek ñi nga xam ne ñoo teewoon ñoo ñëw teew si xeex nañ wala xeexuñ wante teew si nañ rek Ali ibn Abi Talib Zubayr ibn Awam ak Talha ak Aisha ak Al-Hasan ak Hussein ak Ammar ak Ibn Abbas ak Muawiya ak Amr ibn al-As ak Qays ibn Saad ak Qa'qa' ibn Amr ak Jarir ibn Abdillah ak Khuzayma ibn Thabit ak Abu Qatada ak Abu Haytham at-Tihani
ak Sahl bin Saad as-Saaidi Jaabir bin Abdillah Abdullahi ibn Jaafar ak Ali ibn Hatim ak al Ash'ath ibn Qays ak Jaariya ibn Qudaama ak Fudala ibn Ubayd ak Nu'man ibn Bashir ñii ñoo fekke woon xeex yi fekk nañ ko ñañ ñoo fekkewul nga xam ne ñoom demuñu nga xam ne ñoom dañoo lànk ni lii moom duñ ci dugg ndaxte jullit ak jullit ñooy xeex duñ sax génn suñ kër Saad ibn Abi Waqaas demul ak Saïd ibn Zayd demul Abdullah ibn Umar demul Muhammad ibn Maslama demul Usaama ibn Zayd sax moom Ali dafa ni ko Ali dafa ni ko Usaama lu tax ñëwoo ànd ak ñun nga xam ne yow ci dañoo yaakaaroon Usaama yow ci kër gi nga bokk ci ahlul bayt Usaama ni ko yaa Ali law axadta bi misfari asadin law axadta bi misfari asadin la axadtu bi misfarihi al axar xatta namuuta jamian aw naxyaa jamian xatta naxyaa jamian aw namut jamian amma hada al amru fala Usaama li tax demul dafa ni Ali ba ko Ali ne lu tax demoo damaa yaakoon yow ci waa kër nga bokk Usaama ne ko Ali boo téye woon ci ŋaamu gaynde kon damay ñëw téye ci beneen ŋaam wi bu ko defee ñu dundandoo wala ñu deewandoo rek kooku yow jaral nga ma ko waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral na ma ko wante nag xeex bii moom mënuma caa bokk ndaxte kat dama cee am bis kat nag ndaxte Usaama dafa am ku mu mës a rey maanaam dafa am xeex boo xam ni Usaama dafa mës a rey benn waay buy bëgg ku muy bëgg rek mu ni laa ilaha illa allah ab yéeféer la wante Usaama bi mu dee ba xaj jaas ji yéeféer ba laa ni laa ilaha illa allah Usaama daal koy rey ndaxte Usaama dafa yaakaar ni li mu wax laa ilaha illa allah pour ragal jaas ji rek tax léegi nag ba ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Usaama wax ko yonent bi ni ko man de am na ko ma rey de waaye maa ngi ko rey bi mu ne laa ilaha illa allah ma rey ko yonent bi ni ko aqataltahu ba'da an qaala laa ilaha illa allah afala shaqaqta an qalbihi maanaam yonent bi ni ko lu tax nga koy rey nga dégg mu ni laa ilaha illa allah nga rey ko Usaama est-ce que yow Usaama ni ko kooku dafa bañoon rek dafa bañoon a dee rek moo tax yonent bi ni est-ce que yaa tijji xol bi gis ni ki yéeféer la comme wax na laa ilaha illa allah rek jeex na waroo koo na rey wante Usaama yonent bi sasam di ko yedd ci loolu di ko baamtu naan ko aqataltahu ba'da an qaala laa ilaha illa allah am na sax riwaaya bu ñëw ni maada taf'alu bi laa ilaha illa allah ida jaaka yawm alqiyama yawm alqiyamati bu laa ilaha illa allah bi mu wax baat bi bu ñëwee yawm alqiyamati looy wax Usaama nee na aka neexoon ni fekk nga xam ni tuubaguma lu dul bis boobu aka neexoon ni sama bisub tuub bis boobu lay doon sama dugg ci diina ji ndax kon léegi la ca gannaawam loola da cay bokk nga xam ne loolu dafay màbbaale léegi nag Usaama loolu dafa des ci moom bi fitna bi amee nag ba jullit di xeex mu ne Usaama daani xalaatumaa dem Usaama ni ko mukk Usaama ni Ali mbir mi moom moo tax Usaama ibn Zayd bokkul Abu Hurayra bokkul Zayd ibn Thabit bokkul Imran ibn Husayn bokkul Anas ibn Malik bokkul Abu Bakra al-Thaqafi bokkul al Ahnaf ibn Qays bokkul Abu Ayyub al Ansari nga xam ni moo wàcceeloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi këram la demoon këram la wàcc ci gileem nga bokkul Abu Musa al Ashari bokkul Abu Musa al Ashari bokkul Abu Mas'ud al Ansari bokkul Wali ibn Uqba bokkul Abu Musa al Ashari dem na ànd ak Amr ibn al-As wante bokkul ci xeex ba Wali ibn Uqba génn këram nag ndaxte Ali moo ko yónni ko demal nga wax ak Amr ibn al-As Walid ibn Uqba bokku ci woon Saïd ibn al-As bokkul Abdullah ibn Amir bokkul Abdullah ibn Amr ibn al-As bokkul te kat papaam bokkoon na Abu Barzata al-Aslami bokkul ak Ahban ibn Sayfi bokkul ak Salamata ibn al-Akwa ñii bokkuñu kon gis ne lépp saxaaba yi ñoom bokkuñu ca li nga xam ni mooy xeex ba léegi bi nga xam ni Ali radiyallahu anhu dajale na ay soldaaram
ngir dem xeex ji ak ñan ñi nga xam ne mooy Nahrawaan fële nga xam ni fala xawaarij fala nekk wante dañ koy yemale fii bu ko defee ndax dafa am benn riwaay bu ñu leen bëgg a waxal boo xam ne riwaayat imam Ahmed te loolu buñ ko fi commencé dafay gudd te dafa am fu ñuy yemale suñu wax maanaam WhatsApp bi nga xam ni kooku Abdullah ibn Shaddad ba mu dugg see ci Ali ci Aïcha da koo laaj ni ko fekk gannaaw ba ñu reyee Ali riwaay bi sax yaakaar naa ni gannaaw bu ñu reyee Ali gannaaw ba ñu reyee Ali la ko laaj lii wante dañ koy wax laata dañ koy wax soog a dugg nag ci biñ reyee Ali insha allah wante loolu li am ba am ndaxte riwaay bi buñ koy wax dinañ waxaale ci biir maarakat daañu waxaale Ali radiyallahu anhu fan la mujjeeg waa Nahrawaan ndaxte foofu moom daf leen a rey maanaam ngañaay lu amul benn werante la leen gañe rey leen daanaka ñëpp la rey loolu insha allahu rabbi dinañ ci ñëw kon foofu lañ koy yemale hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh